ci buntu voilà moom lépp lu dund dara dootu beneen bi ci des face to face yi formellement interdit dañoo interdit lépp loo xamante ne bii lu ñuy wis la wala lu ñuy suy la wala déjéen wala lu mënti doon mbër yi dañ leen woo fii pour ngeen wax jaay seen combat loolu la leen fi promoteur bi indi dañuy rebondir ci loolu nag pour wax ci effectivement retard yi promoteur yi wax na ko léegi maa ngi koy rassurer ne loolu suñu toogaay la fii bépp mbër heure bi nga ñëw jàpp naa ne ñoom ñëpp xam nañ ne ci buntu bi bind lañ la heure bi nga ñëw te signé nga ko aussi ñoom ñëpp ñu ngi ñu toog kenn ku ci nekk signé nga heure bi nga ñëw fii su boobaa tamit dinañ jël rapport bi jébbal ko ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo ko war a saytu léegi nag la ca war a topp nag loolu moom waa fédération bi ko def en tout cas une fois de plus daal beneen bi ci des nag li nga xamante ne bii lu gën a am solo te président Bira téye ko ci tenir ko à cœur moom mooy dafay fàttali mbër yi nekk dañoo nekk ci discipline sportive yi lamb sport la bu ñuy wax sport nag dañuy wax ne un esprit sain dans un corps sain dañuy soxla mbër mi parce que athlète la sportif la sport nag àndul ak yenn yi junñ nag doy na borom xel fédération génne na benn communiqué fan yi gis nañ ko ñëpp gis nañ ko kon nañu bàyyi xel ne sport képp ku koy def dafa am lu la tënk loolu la tënk nag laal na làmb muy beneen discipline boobu mënti doon mais rawatina làmb kon nag nañu bàyyi xel bu baax ne làmb dafa am lu mu laaj parce que sport kon nag la ñu loolu rek lañu amaguñ ñu wax mais encore une fois de plus ñu ngi bàyyi xel nañu bàyyi xel ne que daal arène bi muy fu mu mënti doon laalante fii waxante rek moo fi nekk kenn amul droit waxuma nag dóor moom tam sa jëlale nañ ko laal sa morom wala nga jóg dem fekki sa morom rek loola ca fekk na nga ko assumé waaye xam nga xam te loolu moom waxal nañu jërëjëf nag jërëjëf loolu am na solo Gora Ndoye mu ngi fi toog mais waa Pape Seck dama mbër ni ñu sedd dañu sedd dañu bëgg ngeen yëngal fii bu ko defee nag mën commencé ci ñaari mbër yi mag laa bëgg commencé tey yóbbul ma Tapha Mbeur yóbbul ma ñaamu ndaw
xoolal lii nag non attends mbër liir dafa toog xoolal mën ngeen neexal nag neexal bi moom mënu ci ñàkk mais ku fi laal sa morom wala nga dóor fi sa morom fii ba février doo bëre fii ba février waa mais waa gars yi toog leen bàyyi leen rek ñu def affaire mbër Niang Bou Ndaw ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci jëmel bi ko la Niang Bou Ndaw ase ñaa waaw monsieur le yàlla jëm si sama doon bàyyi so boy ma ànd ak yëpp maa ngi leen di baax di sama laay waaw di nuyu laay borom ak sama sama waaw di nuyu baax Mbër jàpp ci waay li pare di nuyu waa am di nuyu képp ku war a nuyu tey di jàppale Niang Bou Ndaw di sori si combat Niang Bou Ndaw ma taxaw bu baax maa ngi leen di nuyu baax di nuyu sama ay mag sama ay xarit sama ay jàpp sama famille maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sama yaay bu baax di nuyu sama yaay di ko wax gis naa ñaanal bu baax waaw di nuyu sama jabar di nuyu famille waaw di nuyu sama goro di nuyu waa àdduna di nuyu ñëpp jërëjëf waaw ayo Tapha waaw mais père li koy dara Tapha siyaare nañ la waaw auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba ñu sant yàlla di julli ci Yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur di gërëm waa Parcelles yëpp ba 26 baax ñu kenn Grand Médine Cambérène Nord Foire Cité Damel Oussouye suñu Fadia Gor diaspora bi xam nga di gërëm nuyu samay mbokku Saloum Saloum bu baax a baax fépp Saloum Saloum nekk man dafa mbër maa la fay fekk di la nuyu di la jox sama loxo di nuyu waa Kaolack di nuyu samay mbokku taalibe Baay di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo xalif bi Cheikh Mahi maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu assistance bi fi teew yëpp di fi teewal fédération bi di nuyu Lamine di nuyu promoteur bi Magan Mbène di nuyu Abo Fiw di nuyu Góor xam nga di nuyu sama mbokku mbër yi fi nekk yëpp bàyyi ma kenn di nuyu sama xarit yi ma àndal ku si mel ni ñoom Pape Thiam Papa Parcelle xam nga champion Boy Faye maa koy nuyu bu baax di nuyu Dabaax xam nga di nuyu Kaboro di nuyu Oussou Bébé bi nga xamante ne moom indi si oto di nuyu sama mbokk Saloum Saloum bële Sétal Saloum waaw yow ci deret bi la waaw yow bu ñu génnee Ndakaaru ñoo bokk fu ñuy ñibbi waaw di nuyu tamit xam nga sama waa écurie ku si mel ni waa écurie Dóor Dóoraat yëpp di nuyu suñu entraîneurs yi ñoom Cheikh Thiam président ñoom Dev ñoom Kaare ñoom Oussou Bébé ñoom Ndiaga di nuyu tamit di ñaanal suñu champion Niang Ballo combat bii di ñëw moom may dugg yàlla may ka ndam Petit Lo tamit di nga ñaanal yàlla may ka ndam bëri passé yi am combat yëpp si journée yi di ñëw ma leen di ñaanal yàlla may leen ndam di nuyu champion yu mag yi ku si mel ni l'éternel roi des arènes Modou Xarañ Lo maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu Papa Sow di nuyu ñoom Franc Goro Sok ñoom Mamadi Ndiaye champion yëpp daal bàyyi ma kenn waa kiri Rock Énergie waa Dóoraat waa Jàmbaar waa Parcelles mbooloo Parcelles yëpp bàyyi ma kenn waaw parce que tey xam nga boo limee rek doo matal waaw mais maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp sa adversaire dafa mel dafa yàkkamti at bi génn seen diggante waaw kii dafa bëri wax rek xam nga tey nekkuma fi woon def na 72 interview dafa mbër maa ko mën dafa mbër dinaa ko duma dafa mbër maa ko long maa ko large xam nga moom tapet rek day dégg mu naan maa ko long maa ko large lamb amatul long ak large lamb affaire de jàmbaar la jàmbaar bu ci rëy ak gudd jàmbaar ci nit lay ne tollal ni guy Niang Bou Ndaw soo xeexee ma duma la soo bëree ma daan la lamb ji maa la ko gën a fonk fuuf
yaa ngi wër nag di wax bu làmb yi taxawee ba léegi li nga def si interview mënoo ko compter dama bëgg li nga ma ñemee ba wax li nga wax yëpp na nga ko def nee nga du booy ñëw stade di nga indaale peel su ma la daanee da ngay gas sa bopp suul sa bopp si stade bi bul fàttee indi sa peel bi te lépp loo waxoon bu arbitre sifflé na nga ko dëggal loolu laa lay wax waaw xam nga man dama nuyu sama ménager Abdoulaye Ndiaye ma dem professionnel kon su ma nekkee si contrat ba bés bi ñëw du ma daw ngay woo fu nekk parce que pare woo day laqatu ñu lay woo cité yi ngay wiiri wiiri ñu lay woo man wiiri wu ma jaar ñaaru bu ñu suñu bool fii léegi-léegi damay suñu parce que dama pare mais pare woo kuy daw dina ñëw jàkkaarloo ak yow déglu ma ñëw déglu rek déglu ma ñëw boo ànd sa frontière bu 2 semaines ñu ngi lay woo pour suma bi pour nga bañ man waxuma wax waxuma génn sama contrat la ay rempli moo tax may wax xam nga ne yow dara la woon fenn wóor di wax non mais yow lamb moo tëri rek bul 70 lamb moo tëri yow champion nga yaa ngi dégg daan nga ay mbër lamb moo tëri mais du bàyyi ci lamb musul bañ a tëdd lamb musul tëdd normal yow sembel rek xam nga nee nga daw sax sama yaram waa déglu ma yow dafa tëre di yow daw sama yaram lamb musul ma waxaat rek yow ba yow inte 1 ba inte 2 ba 22 ba 26 bi ngay daan waaw loolu fii nga koy waxee ñaamu na génn sama diggante ak yow ma tegal la loo xamante ni mosoo ko gis le tout yow mënoo bëre ñaamu ndaw mënoo bëre amul problème waaw mënu ko bëre amul problème mënu ma bëre amul problème ñi may bëre ñoo lay dàqal bëre ma xoolee sama bëre waaw sama palmarès la sama wane ma xool dama rus man sama xolal man ñi ma daan dama daan leen ñëpp ñu ngi si laabu ñu nga téye laabu yow ñi la daan ñëpp bàyyi leen say morom ñoo tuba morom daaru man sama morom dama bëre li ma sama morom ñoo bëre te mo daan yow sama morom nga bëre bu sa morom si laabu yow ay paare nga bëre man pa la bëre da nga bëre ñoo mag amal sarko ñu daan la nga wàcc man ay sarko ñu ma daan gàcce nga la mo daan champion ñoo ma daan yow may sama ko mo daan parce que mo daan avance bo ma daan ak Diop 2 ak Mor Kaka waaw ñooñu man bo ñu kiwé champion la boy da nga bëri wax rek ñu ma daan tey ñu leen di tudd si lamb yow ñu la daan dañ dëppaat yow daw sama yaram man xoolal cuune daanu ma de ma si yow dara dama lay wax dëgg man cuune daanu ma mbër yow dama ko am nga combat ñu lay naan dama lay liggéey ngay wax entraînement tuuti bi nga sol dara ëpp dama ay xoolal na ba su pexé yi nekk li ma jiital sa dama ëpp waaye yow dina la tuma dina la daan non tuma ma la sut ma la waxi tapet mooy sut benn la combat man benn combat xekar la muy pousse dama ko tuma jàpp ko daan ko musu benn combat ngay ndamoo muy boursin waaye boobu bàyyi na bëre parce que moom jàmbaar la mais yow bi ma daan sa doo jàmbaar yow la nga dem ko la nga feebar yow mais xoolal su dee damay ba li fekk dafa mais man xoolal musu ma daan si làmb ñu ne tapet dama daan te yow ñëw nga si làmb ñu ne tapet dama daan yaa mën a sóob yow xaj nañu la seet yaa mën a sóob boy jàmbaar ngay bëre na la leer nañu sóob yow xam nga tapet ma duma la soo bëree ma daan saa bu ma ñëwee si làmb musuma taxaw yow musu bëre daan message yow musu bëre message waxoo dëgg kala kan poste message kala si ñi may bëreel tey ñoom message wax mo waaw ñu ma def ay 80 kilos la yow boy naa neex rek ñi may kontaan ñoom boy fay ay 120 kilos la boy gëmal sa bopp nga lii geres la lii geres la geres sa bopp boy ko xam liggéey man 100 kilos 100 geres la wala man 100 kilos 100 geres mën nga bëre 120 kilos lu leer laa lay wax li la xamee wax signature contrat ñëw théâtre mais bi combat bi taxee ba léegi yow yaay wax parce que pare woo kenn gisuma benn interview laa dama fonk lamb benn interview laa loolu nag xamoo ko nag konta yaa ngi wax rek ne su ma la daanee da ngay rey sa bopp soo mag la nga xam ne da ngay xaru ji soo mag la dëgër moo am combat ba taxawu ko mais ma kontaan da ngay sóob yow la dëgër gisuloo maa la mën la dëgër yow ba pare la gis yow da ngay li jëm la dëgër nekkal góor la dëgër fi la am combat bu nekkal góor boy nekkal góor man ngay waxal ma nekk góor waa bi poussé moo ñaan xas mo do nekkal góor waa bi poussé di nga am góor ngay wara xas mo do nekkal góor mu sey da nga bu dugg foofu kon bu la am si la dëgër ba pare fekk dafa sàkk taw dem mën na pula doole nga seey la dëgër waaye mën na pula doole parce que moo ñaan xas mo do yéen nga ànd man nekkal góor maa ngi ñooy seetir man du ma góor bu dugg fee day seetir bu dugg si yow yow rek yaa koy wax non non te bu la plus passé ko to wax dafa wax nekkal góor yow say pexe nga nekk leer laa lay wax say pexe nga nekk say pexe bu daw yow yaa ne say pexe waa bi ciblé sama bakkan laa lay jaay lamb ji daa sonn na la leer nañu lamb ji daa sonn billahi wala lamb ji daa sonn waa bi ciblé bu ñu sama bakkan laa lay jaay lamb ji fédération boo fi nekk bu ñu ñëwoon fi léegi ma tudd parce que dooro su loolu waxu mbër la loolu waxu talent so ban leer la ne xool li nga dalee communiqué ba tey maa la ëpp maa la noo waxi tàppet yooyu gas ko nga suul ko loolu moo am boy man nga jaaxal ko suñu génération jàmbaar la suñu génération xoolal lu la neex suñu génération yaa ngi dégg mais liggéey moo tax a toll fi nga toll parce que tàppet woon
kees laa judd yow tapet ngeen weesu léegi booy ñëw monsieur Fële ci génération waaye dafa licence dafa ñëw ñëw ren mënoo am licence te yow ci la mag ko 15 ans ci la bi ma yos yaa ngi laqatu sa yaa ci la maa la mën a fii laa juddoo yaa mën a géej waay bi nga commencé géej daal waa bu ne laa juddoo yaa mën a sot géej waay ñëpp xam nañ ni tapet yaa mën a sot nga booy rek la rek yaa mën a sot dama teel a bu naa laa juddoo ba daal waa bu ne foofu amul tapet teere ñaare ma boo ñëw di ko toj nii laa toll sama ginnaaw ma fi yaa géej sa ñaare looy ñëw borom seedi bu ñëw maanaam booy laa maanaam arrière nga ci dama teel a Aja Daba toogal leen. mooy yaa yaa ma la fu ma ñu ngi ñëwaat maa ngi ñëwaat. lu ma arrière boo ciblé may ñëw dama nga ànd na ci yaa mooy bu ma songee xam boo ma songee bu ma yow da ngaa dof xanaa mënoo bëre mooy mënoo bëre yow sa loxo yi déglu wolof sa tànk yi déglu wolof laa ci lam 6 ans daal Non, non, non. comme laa ci lam futur laa ci lam 6 ans daal 6 ans daal mu ci lam kan nga bëre yaa ngi 6 ans ko ren ak bu ñëwul ak daan do ak tuuti da nga daan anañu ñu bëre bëre anañu ko daan mooy da nga am ñaar rek ba ñu daan ñu fekkal ci may daan ñaar bu ndaw